waaw maa ngi koy seen tey su mu def tout blanc bi su guddi sax waaw mu def tout blanc def couleuru jàmm kon kooku jàmm la bëgg jàmm la woote te nag naa la xamal ñaar nit ku baax la koo xam ni wax dëgg yàlla tey Wally tey koo xool Wally xam ni tey ba mu demee sax dafa manqué sénégalais yi ba mu ñëwee xool yëpp a naataat nit ñi kontaan firi nit ñi firi ñëpp a dëwal woon banque firi ngalawaay firi gée ñu firi buñ ñu banque na ci gars yi jàpp te xam ni Wally nit ku baax la te lépp lu mu am mi ngi koy bokk ak doomu aadama yi mi ngi koy séddu askan wi di jàppale néew di doole yi tey jii am na ñoo xam tey boo waxee ne ñu naan non Wally moom ñëpp a yem ak ay Wally kenn war koo tëkkale kenn war koo kii ak kenn ndax ku fi def li leen lay jàpp ku fi def li leen lay jàpp nangam sangam ne nañ yéenante jàmm moo gën ñu yéenante ay jàpp ak ay tëj ak lu kenn xamut parce que tey bu ñu tëjee Wally ban sens la am tey bu ñu tëjee Wally yow lan nga ci am maare day taal yàlla buñ ko tëj sax man ndax nit koo xam la tey mi ngi seral xol yi Wally nga woyal Sénégal yi tey Sénégal sans Wally ban Sénégal lay doon ngaw Sénégal bu lewet ma bëgg ñu xoolaat xol yi moo tax mu indi saabu yi di fóot xol yi. communication bi nga xam ne frère am génn na def ko muy Alioune Seck mu mel ni ki nga xam ne rek moom moo féete Wally Seck mag bi nga yëgee communication boobu noonu lan la def. man communication Alioune Seck ba léegi déglu moo ko de. mooy bi mu ne bu kenn ku ci waxati ku ci génn ci wax moom yoon dina dal sa Alioune Seck mënta tere nit ñi ñu wax nag dama lay wax Wally nit ñee ko bëgg tey jii bu tëj ñi gémmiñu nit ñi noonu nit ñi mënuñoo noppi ci Wally parce que Wally noppiwul ci nit ñi Wally mi woyal nit ñi bu amee yenn ki ñol yi nit ñi dañuy jug wax de parce que nit ñi dañoo bëgg Wally dama la koy wax Sénégal ñoo bëgg Wally àdduna bëgg Wally Wally du burkinabé Wally du congolais Wally du zaïrois Wally sénégalais la kon nag sénégalais yi ku laal seen doom dañuy jug fippu bu nag damaa bëgg mu ànd ak dal ñi ci communiqué di xam ni ñuy communiqué. waaw ku ci mel ni Omaro génn na moom tamit wax ba ni fas yéene na moom balaa kenn na dal ci kaw Wally rek ci moom ngay dal. xam nga maanaam tey Omaro xëy na loolu mu wax moom la concerné ndax Omaro Wally la Wally Omaro la waaye man mii day wax dëgg yàlla li ma ciy wax mooy ñaanal Wally yàlla defal ko jàmm ñaanal Wally yàlla may ko dal parce que tamit naa la xamal ñaar. dernier bakkan bi la teg nag. non man kaay ma wax la benn affaire dernier bakkanam. dama la wax benn affaire de mooy fi ñu toll nii problème bi na ci gars yi communication boo xam ne nañu ànd ak dal parce que tamit Wally dafa soxla boppam njabootam dañ ko soxla askan wi soxla ko te fi mu ne nit mën ngaa wax rek mu jaaree sa wax jooju mer def lu mu bëgg woon a def te fi mu ne Wally comme deful dara nañu wax joo xam ni wax ko deful dara la su ko defee jàmm mën a am Wally continué waat liggéeyam nit ñi di kontaan parce que day kontaan loo nit day bëggal nit kon nag ngalawaay Alioune Seck nag maanaam en tant que frère xol bi dafa sot mu génn te bëggul ku wax lu ëpp moo tax mu ne dañ arrêté wax ci léegi nag ñiy wax ñi nga xam ne mënuñoo ñàkk a bañ a wax du n'importe qui moo war a wax ñi mënta ñàkk a bañ a wax nañuy wax lu ñu xam ak lu ñu maîtriser ba pare wax loo xam tamit du dugal Wally ndax nit dina ci wax bañ mën a teel a yóbbu te tu bokkoo ci dossier fi mu ne nag Wally yoo daam seenoo keneen ak keneen noo nañ fóot xol yi da wala tuuti yërmande nit ki nga xam nag am na ñu ko yéene ñu tëj ko ñooñu lay waxal nañ def très bien attention nit boo xamul nu ko ndeyam boote ak nu ko ndeyam juree da ngay tey ci moom parce que kii bu dul dara kilifa la. yéene Wally jàmm rek laa yéene Sénégal yëpp parce que tamit Sénégal lu dul jàmm fii ci Sénégal jàmm ko gën nañuy dimbalante jàppalante te yéenente jàmm àdduna amul solo yëpp dafay jeex tey ñii naan nañ tëj Wally nangam ak sàngam buñ ko tëjoon fii tey ba matu ñooy njëkk a jooy yaa ngi dégg tey xool imagine toi tey Wally nekk ci benn concert ñu naan Wally rek la ñuy topp géej ñu naan Wally rek lañ nekkate ña koy wax ñëpp ñooy dem ci commentaire naan yàlla nañ ko jàpp tëj leen ko bu dikkee jàpp leen ko mandat d'arrêt mandat dépôt lu ne nga dégg ko léegi nag kër gu ne am benn juge Sénégal de léegi da nga naan tel rek kër gu ne indi sa juge taxawal ku ne wax nag léegi nag loolu pour lan damaa bëgg nag lii jeex fii te yéen te jàmm ñu ne ci kaso bi yal na leen yàlla génne ñu ne ci hôpital yi yal na leen yàlla fëgg seen bopp ñu ne ci réew mi te génn am liberté dañu xam ni maanaam yàlla leen jox liberté kaso jommul kenn dee moom ala kulli al day am te ku ci bawul xel loolu ba lu la neex def lu la neex wax bés ngi ñëw nga rëcc ko
projet yi maanaam tey lii ci la bokk ci projet yi la leneen li mooy tey am na lu nekk suñu kanam tey jël nañ suñu engagement yoo xam ne ndax ku ne namoon nga daam seen ci ay live ak affaire yu mel nii parce que gars yi ay single lañu daan dégg def benn clip dem suñu yoon mais li ñu mën tey am na luñ ci wane ba tax ñu ngi alerté nag ne loolu leen dégg mu leen bett ay bomba ngi ñëw te gis nga yu bees yi nga fi dégg sànq fii imam daam da koy tere bi gis nga ko te li mu tere lépp baaxut ay góor guy lëmbal déedéet point d'interrogation wala point d'exclamation kon def ko ligne droite waa gis nga affaire yi foofu lañ toll non foofu lañ toll parce que tey buñ toppee ambiance tey kenn du déglu parole bu baax ndax da ngay dégg ceeneen gars yi fecc tëbaka dal mais foog kàllaama yi tamit di génn ñuy wax message boo xam véhiculer message bu am solo pour nit ñi mën koo dégg jariñoo ko man foofu laa nekk man nekk mu ci ay rëmbax de dinaa tëggal nga fecc nag waaye dinaa la wax loo mën a dégg ci kàttanu yàlla ñuy waxaale gars yi ni leen nañu waaj vacances yi moom avant mu tëj foog ñu defaraat leen benn affaire bu sew mayaat leen ko ci kàttanu yàlla le 11 incha allah Amérique lay xew États-Unis Wally Ballago Seck Rama pare nga waa Amérique pare nañu waa Sénégal pare nañu kon nag waalee nga waaj gu rëy goo xam ci kàttanu yàlla waa Nicaragua moom ña ngay përëx yi pour rek le 11 jot fi ne buñ mënoon a bës commandé bi le 11 ñëw ñoom ñu bës ko le 11 ñëw kon nag ñu leen jox rendez-vous incha allah le 11 foofu ci Amérique ci kàttanu yàlla ak kan le Golden Boy ak kan Wally Ballago Seck ak kan Coow Seck ak kan Bruit Seck ak kan ki ñëpp bëgg def ko seen xol yi Wally jaajëf waaw kontaan nag vraiment mot de la fin yi li ma ci njëkk a wax mooy j'ai faim benn saabu laa ndara lekk tey saabu laa ndara lekk ndax ñemewuma laal xaasu taalibe yi ndax dama ko waat ni li mu fi génne moo tax boo yi ma jot a jox moom bu ñu yewoo moom balaa ñu tëdd naa ci bippe booy ni ko dellu si waatal nga indi li ma la jox. non booy yaa leen jox wala kee moo leen jox. non booy am na ñu ma jot a jox booy ci kaw seen bi Samba Diarra jox naa ko xam nga mënoon na koo bañ a jël te xam taalibe yi laay jox xaaral rek ca laa jëm Samba Diarra jox naa ko mënoon na koo bañ a jël te xam ne taalibe yi laa ko jox mu yóbbu xaalisu taalibe yi kon nag à la riba caacoo jox naa ko au lieu mu xam ni moom it ci taalibe yi la jëm moom mu jël kon kooku tamit à la riba te leer na ma ni vidéo toog bu ma leen joxee dañuy jël waaye ku ma ci jox nga jëlit riba nga lekk yéen da ngeen lekk ci riba ji non ñemewu leen loolu yéen kon ñëwu leen ngir taalibe yi yéen ñëwu leen ngir jàmm lii tax kay réew mi jàmm du fi am parce que li agression la buñ demee tey ba Ousmane taxaw nan ma paas Baye Sidi di kaas Baye si delloo na avance Dakar instant installé wu ba pare di kaas instant yi mi ma wax ak yéen waa Dakar instant ñu ngi fi installé wu ba pare di kaas paas la ilaha illallah waaye lii lépp mbégte la man daal lii rek laa ci bëggoon wax dëgg yàlla ñu insister sama sister di insister génn xaalisam di may mbooloo bi ñëw teral mbooloo mi tey génn ay ñaari junni ay junni. lancé waale message bu am solo parce que gis nañ xaalis bi mu génne may ko booy nee na Sénégal dañoo xiif kàddoom yooyu nga xam ne tey yëkkati na ko wax ko ci caméra yi ñëpp di ko gis ban message nga ci lancé ci moom. waaw man li ma ci wax mooy comme kàddu yooyu damay bàyyi boo gisee Modou nga posé question moom mi ne mooy dañoo xiif moom mu wax la ci xiif gi lan la quoi. non man ni mu doon maye booy yi xanaa 5000 ci kaw turbine bi. ndeysaan xëy na maanaam booy yi dañ ko soxla rek mu jox leen ko waaye xiif gi man moo ma ci xaw a kii waaye xëy na ko xiif boo dikkee fi ma jox la saabu nga lekk ndax saabu boo koy lekk di suur vraiment. d'accord laata ñu lay bàyyi dañuy daal dugg ci le soir de saabu yi lu tax saabu yi daal. saabu yi mooy li ma la wax xam nga Maam Ndiaye savon bi ca turam moo waral man nañ indi saabu yi ba pare sóoraale ci saabu yi ñu raxas xol yi ndax saabu day def lu bari saabu dina fóot saabu dina si sangu ba pare maanaam ma ni saabu yi bu ñu nee ba ñu raxas xol yi ba pare ba xol yëpp leer set ndax xol yi tilim dëkk bi gis nga li fi xew agression yu bëri na nit ñi tiit kenn ñëwatu la génn kenn ñëwatu la dem fenn waaw très bien léegi nag beneen affaire bi mooy bu ñu paree dañuy jël saabu yi yóbbu ko ci daara yi te gis nga kees saabu yaa ngi ne dama ko jël après yóbbu ko daara yi may leen ko ñu fóotale ci ndongo yi seen yére yi lii da laaj jël du ma jël saabu di ci sangu du ma jël saabu di ko yóbbu sama kër di ma entrée sur savon
comme Mame Ndiaye Savon la entrée sur Savon la war a woowu ma Mame Ndiaye omo ñaata lañ ko doon defee entrée. entrée bi saabu yi gars yi dañ ko ñu jëlee 500 xam nga daam génn nga ci. jàpp ci jàpp nañ ci bu baax wax dëgg yàlla saabu yëpp jar yaa ngi dégg léegi nag ñoo jënd saabu yi ñoo delloowaat saabu yëpp ñu jox ko ndongo yi kon ñoom gàcce ngalaama ñoom ñi jënd yàlla na leen yàlla fay di nuyu tamit sama benn xarit boo xam ne sëñ Modou Sène dafa jàpp ci bés bi vraiment doon koo xam ne jàmbaar la jàmbaar joo xam ni maanaam jàmbaari Serigne Saliou bëgg ma nag nekk pootu moom nee naa la sëñ Modou Sène da lay fóot ba nga set doon ku baax ku ma jàppale ci bés bi nag vraiment dafa jàpp ci bés bi bu baax a baax a baax kooku aw ma fayam vraiment dama kontaan ci moom ba xaw ma lu ma koy wax bàyyi Serigne Samb borom Sam si fii moom it dama bëgg ci moom mu doon nit ku baax xam nga salle bu toll nii nga war koo loué ay millions nga jël ko jox ko nit ni ko jàpp naa ci muy sama participation ci li nga organisé kon kooku ma nit aw ma fayam yéen nag aw ma lu ma leen di wax ndax bu dul dara yéen seenu daanu ndax ci yéen laa coppatee ni ko ci pay mu saxaar xeen lu neex xarit bi jëba juba ma koy nuyuwaale de passage. Ousmane mii tamit di jàpp ci liggéeyam soxna si da koy sonal ci ay Ousmane sama lii Ousmane tamit bàyyi liggéeyam di ko jàppale bàyyi Sidi mii aw ma fayam mu doon nit ku baax dëgg la Thiès la dëkk waaye dafa bàyyi lépp tey site yi waroon ñëw bëri nañu. yënga ni